diggante démb ci guddi à Thiès ak tey à Saint-Louis lu mat 70 Samba Boy àndoon ak ñooñu teg nañ leen loxo ba tey waaye nag dama am kilifa ci état une fois encore gis nga réew sàmm seen alal sàmm seen der sàmm seen yaram te loolu état moo ko war a def te ki ci jiitu mooy justice moo ko war a dellu ci réew amul nit nañu rek seen bopp ñaareel bi may wax muy bu am solo mooy la violence physique bu ñuy anticiper la doo xaar ba ñu gaañ nit ñi parce que dafa mel ni réew dañu dem ba deret Pastef gars yi dañu ko def balaa may dee les soi-disant neutres là ay ndaw fépp boo gis ñu daan ci Pastef ba ñu wax daan way Sonko li mu wax mais est-ce que gis ngeen vidéo yi gis ngeen ni ñu gaañee daal Pastef moom bu waay jóg mun na dal man nee naa leen nekkuma fi pour seet neex ma sàmm wala ma dem ba. dafa dëggu mooy dëkk bi dafa ñu mën a nekk dëkk bu jotee dañ ko donc cette violence physique dootuñu ko permettre bii mooy dernier avertissement. très bien. très bien. comme lañ ca bëggoon am nañ ko te gëm naa ni ñooñu nekk ci bureau yi bis ni ki tey dinañ jël seen matuwaay ba lii dootul am gëm naa damay ñaan ñëpp parce que ñun mooy jàmm ci bopp Pastef mooy parti jàmm Pastef mooy parti boo xam ne wóolu na discours am wóolu na programme wóolu na gis-gisam wóolu na diggante ak peuple Sénégal kon ñun on a aucun intérêt dans la violence moo tax ma ne leen li ma waxoon démb dama waxoon que d'ici 24 heures ñu def li ñu war a def ñu def ñaawteef yi ñu teg leen loxo dinañ jël suñu responsabilité comme def nañ ko rek damay ñëpp mooy nit ñi dellu ci campagne bi ci tey ak ci dal ak ci jàmm. Pastef du tooñ Pastef dañ koy tooñ défendre boppam
njëkkee woon dañ ko commencé woon Sénégal ñëpp xam ni campagne bi c'est à sens unique benn mouvement moo fi nekk benn liste moo fi nekk benn parti moo fi nekk dañu wéyee noonu yeggali campagne bi abouti di dem ñaareel bi bu leen soxla kenn li ñu war a def ñoom dinañ ko def kuy bañ ñu teg Ousmane Sonko ci réew bii da ngay def de face da nga jël gaal yi ñu dem Amérique ñu dem Asie da ngay dem Papouasie ñu koy ñu nekk peut-être boo fa demee doo fekk Sénégalais bu la naan Sonko ñun daal dañu bu leen doore bu leen xaste dem leen ngeen continuer présenter le programme de Pastef tey ñaareel bi wante jàpp nañu parti dootul campagne état dina def lu mu war a def mais nañu continuer être vigilant ñee ñu teg loxo à Saint-Louis ñun ñëpp nañu teg suñu bët xool fan lay mujj Faye Pastef tout l'appareil judiciaire en période électorale la justice n'est pas en congé tey même soo déposé plainte man mii en tant que premier ministre pourtant yoon dafa war a protéger parce que institution laa ci réew est-ce que bi Sénégal di Sénégal ba léegi. waaw dégg premier ministre. waaw bu ñuy saagee di may saagee. amul. et l'institution judiciaire ne réagit pas. bilaay walaay. mais même soo ko déposé la plainte mais ba léegi pour ñu dem jëli ñi nga xam ne ñoo def ñu def banque vidéo yi nekk. waaye dañoo wéet ci combat yi. moo tax ma ne leen nañu désactiver lépp mais qu'on reste vigilant di xool naka la ñuy traité dossier yi parce que jàpp ñu def ñaaw te ñu koy noonu tey Pastef seen i déposé de plainte pour tentative d'assassinat. Waa Kër Massar